sooy waaw wallaay dafa am ñoo xam ni man niñ bañee réew mi sax dafa te xam nañ réew maa ngi tege ci yoon. non xam nañ ko mais dañoo bañ réew mi billaahi bëgguñu réew non te dafa bari ñoo xamante ni bii tey ah ñoo la gën a xam yëf yi leer na leen ni yëf yaa ngi dem mais ñu am iñaan ak soxor boo xamante ni gi tey bëgguñu réew mi dem ñu du fi demee dëgg la. mais réew mi dana dem de mu neex leen dana dem mu naqari leen mu dem mooy parce que arrangé gis nga Sénégalais yëpp. sooy non non c'est que dama la bëgg a xam ne la asam dañu yàgg fal ay nit ñoo xam ni pendant des années ci seen bopp la ñe man Assane xam naa fi ay ministres yoo xam ne billaahi bi ma leen di xam laataan ñuy fal dàll yu normal sax amuñu ko tey ñu leen di wàññil ay kër ak naan ay milliardaires la ñoo yooyu ñooñu ci seen bopp képp lañ nekkoon invité nañ fii ñu ay nit ñoo xamante ni bi émission ataay wallaahi ba may njëkk ñëw di yem ci ñoom damaa defe ne sax seen xel neexu dëgg la non gars yi bëgguñu li nga wax bëgguñu réew mi de. ñàkk tooy xepp lañ daan ñëw tey jii buñ la rombee buñ la waxee ñoo moom lii da ngay yéemu ci sunu borom dëgg la da nga naan ñii fu ñu jaar ba am lii lépp mu wóor la ni musuñoo nekk ci yittey sénégalais yi